amaat contentement bu baax di leen jaajëfal yéen mbokk internet yi nga xam ne yéen a topp seen bi di Xel mu Sell TV di ñaan si réew mi jàmm di nuyu kilifa diine kilifa aada yi di ñaanal way dawli fi tëdd yal na leen yàlla yërëm te xaare àjjana di ñaan ñi nga xam ne ñoo nekk si lal hôpital yal na yàlla fëgg seen bopp te delloo leen seen activité di ñaan ñi nga xam ne ñoom la caabi féeti ginnaaw yàlla leen fa yàlla génn tañ bañ faa delluwaat comme ni ñu ko daan defee rek seen émission bu rëy bi nga xam chaque jour ngeen koy topp muy jotaay làmb te dañoo déplacé wu nag seet si benn xale boo xam ne révélation la mujjee bëre le 22 bi ni passé suñ borom may ko ndam lu rëy tey nañu seet si ko goxam fu séenee wax ak moom bala may sori dama koy jox mu nuyoo ma dugg ak moom si waxtaan ay yof dañ lay nuyu. waaw maa leen ziar di leen fay di nuyu sama mafia bi toog ni di nuyu sama grand yi nekk si biir di nuyu ñëpp ñi supporté Ndoxu Dex rek maa leen nuyu di leen ziar quoi di leen joxaat seen wàccuwaay bu baax a baax a baax waaw. Ndoxu Dex nga jóge ci combat bu am solo stade municipal bu Kër Massar préparation bi nan nga ko dundee. waaw préparation préparé nañ ko comme ni ñu ko war a préparé waaw mu ànd ak sama mafia nag ragaluma benn yoon quoi ndax gars yi jàppale nañu bu baax a baax du ma tiit di ragal dara ndax am na mafia bu dëgër booy yi toog yëpp dañuy sonn si man préparé nañ ko comme ni ñu ko war a préparé dem suñu borom moo ñu dem quoi waaw. adversaire ba nga koy jël amoo xel ñaari adversaire bi diis na si yow wala. non man adversaire du diis si man. lu tax du diis ci yow. parce que man booy Malika laay kontaagal kuy kontaagal booy Malika boo jàppee sa morom doo ko waxee yow du taxaw sax barke Serigne Bamba billahi. kooku bis ba ñu gis nga indi mobilisation boo xam ne dafa jaaxal sax ñu doon bëgg grand combat sax mën nañu indi wuñ mobilisation boobu noonu lan nga ji ñii lan nga leen ji bañ topp la nii. waaw affaire yi moom leen la quoi boo nekkee si koñ gaan amal boo amee noonu mel da ngay am ñëpp quoi te man waaw maag tuut tànk yi foo mu fekk si tuut tànk yi nga may fekk waaw ak maire yeeg ñëpp waaw mooy loolu ñëpp jàpp nañ si quoi te man waaw yaa am gën a xam boo yëpp dañ maa jàppale moo tax su ma jugee rek soobu dara rek par force nit ñi wuy suma quoi waaw noonu la fa demee nag. nga jóge fa ñi dégg ni am nga licence fas yéenee bëre arène. waaw licence bi génn na keroog bañ bëree ba suba sa licence bi génn na waaw instant yi ren bii nii bëgg naa am combat ndax mafia bi yëpp moom la ñuy xaar te loolu lañ doon ñaan yàlla te suñu borom defal nañu lool ren bii na ma gars yi jël ñu bëre. sa licence ban ménager nga ko jox pour que la bëgg a contacter jox la combat. sama licence Matar Diaye laa koy jox waaw après fu ma bëgg a jox combat rek na ko contacter après ñu déggoo ma ak moom. léegi ginnaaw bi nga amee licence léegi kan la sa xel nekk koo xam ne war ngaa mën a bëre ak moom faaw nga siggi nag wax ak mbokk internet yi. waaw fii ñu fi nekk bari na trop. comme kan ak kan booy nekk fii nii di mbaraju yëpp man maa leen dàq bëre fuuf ak Serigne Bamba Mbacké. mais si tel ban booy. ay Papa Bari maa moom combat la. non Papa Bari moo xam naa du la jël. non la moo tax du ma jël ak moom mafia. sa digganteeg bébé Yanda bëgg naa ko de. mbokk internet yi bëgg nañ ko. waaye kooku kenn xamu ko man Papa Bari. bébé Yanda bu bawal. non kooku mooy loolu tojul gaan. bëre 3 combats am 2 défaites ak benn victoire nga ne tojul. kooku tojul bàyyi kooku mafia bi sax xamuñu ko boo leen ko laajee sax dañ naan la xamuñu koy kooku. mais axlu làmb xam nañ ko. waaw mais man sama mafia nag ñu xam ñooñu laa jël ko waa. non mais instant yii yow bëree goo arène war nga mën a citer adversaire boobu ne moom laa bëgg a bëree. mais xam nga man instant sama niveau tolloo ak boo yooyu noonu foofu ma ñëw jël fu kawe man Papa Bari laa soxla. Papa Bari ma ko joxalee ñoo xam ne dërëm ak Serigne Bamba Mbacké. yàqu de est-ce que Papa Bari diisul. non man déggoo lu ma la wax adversaire du diis si man parce que kuy téye booy Malika di contact ak moom adversaire mënul diis si yow. est-ce que nekkul da ngaa toog ak sa gars rek jàpp ni Papa Bari jàll. non barke Serigne Bamba man li may wax dafa nekk si man damaa mën a bëre barke Serigne Bamba Mbacké booy yi ku mënul bëre duñu ànd ak yow de lu leer laa lay tegal nag booy yi ku mënul bëre duñu ànd ak yow billahi. léegi côté mobilisation bi. ne dañuy gis tamit gox bi tamit ñi fi nekk si ay champion bëri na. est-ce que 100% bi yaa ngi demalante ak ñoom. waaw bu baax a baax ñoom samay grand lañ ko waa ku si mel ni Arafas waaw Ama Malick ma mbëri fi nekk yëpp bari na ñoom ñëpp maa ngi topp seen ginnaaw quoi dina wax man seen tout tàng laa rek nañ ma teg doole quoi nañ ma teg loxo waaw yaa am gën a fi ko defee fii nii incha allah gars yi duñu am dañ ko war a am parce que Serigne Bamba Mbacké lu ay Pikine am Parcelles am Malika da ko war a am Kër Moussa war koo am te gëm naa la fi am tam naa ko fi indi barki Serigne Bamba Mbacké. sa gars yi nekk sa ginnaaw est-ce que bis du ñëw nga indiwaat ñeneen taf leen sa côté bàyyi leen ñoom. non jamais de la vie. waxu mbële de. non gis nañ mbër mu ne daan na fi wax. non man sama nitu démb du ma leen bàyyi su ma naree bàyyi sama nitu démb yàlla bu mu am dara parce que man ñoom laa xam ñoom ñooy génne seen figi dërëm seen i 100 francs di ma ko jox barki Serigne Bamba Mbacké damay génne ni tout tànk bu ndaw bi may ma xaalis ni ma jënd séeréer koo xam maa ëpp xaalis sax barki Serigne Bamba Mbacké man àdduna du neex ba ma faat sama nitu démb parce que ñooñu laa am quoi waaw keneen ku ñëw rek waaw
mun ngaa taxawee ne quoi ku ñëw pour jàppale nag ñu jël mais samay mafia man du ma leen mos a fàtte parce que ñooñu laa am ak Serigne Bamba. voilà mbokk internet tey yaakaar naa tamit ñoo ko gisandoo gis nañ tamit li nga xam tamit Ndoxu Dex moom la développé tamit si wàllum carrière am bàyyeeguma leen dama naan leen bu leen fàtte partager ak abonné léegi Ndoxu Dex est-ce que mën nañoo xam ñeneen ñeen nga bëggal mbapat. waaw mbapat yàgg naa ko bëre depuis ba may am 3 ans laa commencé tax ngemb di bëre ak Serigne Bamba boobu ba léegi mafia bàyyiwuñ ma waaw mbapat ñu ma si daan bari na waaw génn naa fu nekk toñ mbapat de gars yi fu nekk lañ ma topp. comme fan ak fan. dem naa jaamu gën bëre naa fa daan naa fa dem naa Parcelles bëre fa daan fa fu nekk laa dugg si mbapat yi mbapat ràññee na ma de gars yi ñoo sibagul rek mais nañ ma may tuuti ba ma dugg si arène bi ñoo xam ni dof bi ñëw na. arène bi ren pare nga pour bëre wala. ren pare naa pour bëre kay maa ngi déglu nag samay staff ñoom laay déglu quoi ñoom fu ñu ma teg rek foofu mais man moom pare naa pour bëre waaw ñoom laay déglu quoi mais man pare naa pour bëre avance bu ñëwee dañ koy jël dem si dibiteri bi naa ko ànd ak moom mooy loolu wala ñu dugg Assane Mayga. léegi côté sant ñan ngay woo ci nga xam ñoo la jàppaloon si sa combat bi. waaw lamb ji ñu ma jàppale si combat bi bari na barki Serigne Bamba Mbaye ku si mel ni Bamba maa ngi koy sant bu baax 50 ticket lañ jëndal may ñu kaar barki Serigne Bamba Mbaye kooku aw ma fayam wallahi combat bu ñëwee da siy jàpp ñu may ñaanal tamit maa leen sant bu baax a baax sama papa John maa ngi koy sant bu baax a baax aw ma fayam war na yàlla sama mag yi nekk si kër gi aw ma seen fay quoi jàppale ak sama tante maa leen sant bu baax a baax di ñaanal samay ñaani waajur yàlla yërëm leen xaare leen àjjana fii daw si gën a kawe. Dex gis nañ tamit CNG nga xam ne règlement yi nga xam ne moom la indiwaat ci làmb nañ lépp lu waay def da ngay def si biti soog a dugg si biir boo duggee bëre da ngay def nga doon champion doon xale fas yéene dugg si arène bi jëf leen teg say morom est-ce que règlement yoo tamit di nga ko sàmmonte boo ñëwee. non naas bu ñëwee dañ koy sàmmonte bu baax a baax ñun si biti la ñuy paree doog a ñëw dugg si biir ak Serigne Bamba Mbacké ñun dañaa war a bëre de mafia bi yëpp instant lamb la ñuy xaar barki Serigne Bamba Mbacké noonu la fa demee nag booy nekk fi teng-teng lu yëpp maa la gën a dof de barki Serigne Bamba Mbacké booy nekk fi dof lu yëpp maa la gën a dof noonu la fa demee nag billaahi gars yi nañ ñëw jël avance ñu bëre njool bu ndaw baa ngi nii solul ko mais da ngay cité benn adversaire nag ñu mën a contacter. déggoo li ma la waa baari laa soxla. non ko waa baari moo xam naa du la jël. non instant da nga xeeb sama niveau. non xeeb ma sa niveau. champion nga mais jotagoo bëri arène. déggoo li ma la wax nañ ma ko jox ma defeere ko fët ñu xam ne koo xoolal dañ ko utal yoon rek tàng ñàng baa ngi nii barki Serigne Bamba Mbacké nañ ma jël bàyyi xale bi dafa war a bëre de instant mafia bi yëpp laamu la ñuy xaar. non ñun moom gis nañ mobilisation bi ngay dégg. fépp moom mbooloo tamit man su may génn fii waaye àdduna ñoo may topp barki Serigne Bamba Mbacké damay dem mbapat laa la gars yi naan kii xanaa kii arène la jëm man sama niveau dépassé na mbapat arène laa war a jëm barki Serigne Bamba ñu gis lu garaaw billahi wala te ñun champion lañ war a doon ndax gars yi dañuy sonn si ñun barki Serigne Bamba Mbacké nag gars yi ñëw jël avance bi gars yi yéen laay waxal ñoo leen jël avance bi nga xam ne tàng ñàng baa ngi nii bu dof bi njool bu solu ay coquette a ngi nii barki Serigne Bamba Mbacké damay woo ñi ma jàppale ñëpp di woo ñu ma jàppale Bamba tamit maa ngi koy waat bu baax a baax a baax sama grand frère nekk si koñ bi ak paa yi man nekk si koñ bi ñëpp di ma ñaanal ak tout tànk yi sant naa leen gërëm naa leen aw ma seen fay quoi war na Serigne Saliou Mbacké damay génn si koñ bi ñu ma jox ndekki gratuit ay akara yu neex barki Serigne Bamba Mbacké billaay walaay waa koñ bi ñii aw ma seen fay su ma xewlee ñëpp ay génn billaay walaay aw ma seen fay quoi maa ngi sant nag mafia bi yëpp képp kuy bëggee Ndoxu Dex rek maa lay sant di la waxaat xoolal nañ gën a waajal arène bi incha allah tur bi waaw ok surtout loolu waaye Ndoxu Dex bu xeeñ bi gis nga sama aliya bi gis nga sama aliya nu mel ndox bi dafay yàgg tam maa fi war a jëlee ndeysaan barki Serigne Saliou Mbacké ndox bi maa ko tuddee sama bopp damaa xam ne lii nii man maa fi war a jëlee te sama rêve loolu la mairie bu ñëw da ngay bind say kayit yóbbu dem te kenn mënu ko fee jëlee te lii man maa fi war a jëlee barki Serigne Bamba lan moo la ko mun a may mais waaw li ma ko war a mën a may mooy toog samay tànk entraîné dugg si arène bi sérieux surtout waaw non ñun moom boo ñu xoolee suñu kanam xam ñu dañaa sérieux waaw mun nga waat ne amoo gel non aw ma gel instant gars yaa ngi may déposé ay setam sax mais xoolal setam pa laa leen wax ak Serigne Bamba waaw ndox bi maa fi war a jëlee ndox bi dafa war a deñ sama rêve mooy loolu ndox bi daf ñaa sonal bu tawee ñun ñëpp kenn du am jaam ñëppay génn dem luye ji feneen barki Serigne Bamba te ndox man maa fi war a jëlee barki alxuraani karim dafay war a deñ bàyyi Adama Sarr ko aw ma fayam monsieur le maire bu Kër Massar aw ma fayam daf may jàppale nice mais jàppale bi dafa des na gars yi ñëw gën ñaa teg loxo barki Serigne Saliou Mbacké fu ñu dégg ñoom Siteu ñoom Modou Lo dañ ma fay dégg incha allah barki Serigne Bamba na gars yi nañ ñu jàppale monsieur le maire Adama Sarr ñëw jàppale sa doomu gox Ndoxu Dex ñëw jàppale ko si wàllum jàppale guñu
monsieur le maire bu Malika jàppale gu ñu te ñun ay doomu Malika lañ doomu Kër Massar doomu Mbobas ñun Mbobas la ñu dëkk barki Serigne Bamba dañ ñaa war a ñëw jàppale ñu teg ñu loxo te xale bi xam ne ku ko jàppale day dem bërgo si mbartal la pus mu dem ñàkk pus mu dem ku si bëgg na ñëw teg si loxo waaw waa Malika yéen laay wax ñëw leen jàppale seen doom baay ñun dañaa war a dugg si arène bi jëflante te instant dañaa manqué jàppale barki Serigne Bamba Mbacké lambu ji xool dañaa toog sax xoolal pakatu tàngal bu 100 francs sax mënuñu koo génne ndax ñëpp a joxe barki Serigne Bamba ñëpp a joxe dañaa joxe ba daw pour ñu génnee laa mbuusu ndox bu fiki dërëm sax xoolal dañ koy kóole dem ketti ko billaay gars dañaa war a ñëw jàppale ñu xam ne ñun incha allah rabbi fu ñu dégg mbëri mag yi barki Serigne Bamba Mbacké dañ ñu fay dégg billaay walaay waaw bu ko defee nag maa ngi sant sama mafia bu baax ñi mu àndal depuis xale ba léegi ku si mel ni Zalmu Ndaw Bamba Moussa Fall Lamine Sagna ñooñu aw ma seen fay di sant papa bu ndoxu dex ak Youssou mafia bi toog yëpp maa leen sant bu baax a baax di sant Grand Ndiol Abdou day sonn si man barki Serigne Saliou Mbacké borom daaru téléphone la ma may léegi fi ma toog nii barki Serigne Bamba aw ma foyam quoi ak sama grand yi nekk si gaale bi ñëpp ñi ma jàppale ñëpp maa leen sant di sant nag xoolal sama benn grand muy Ismaïla Thiam kooku aw ma foyam barki Serigne Saliou Mbacké damay def dara mun ma du noonu defal nangam ak nangam kooku aw ma fayam quoi bu ko defee nag xoolal mënu maa matale ñëpp mais ñëpp rek maa leen sant di sant Lemzo ak Big Up ñoom Omar gars yëpp maa leen sant mafia bi toog fii yëpp ñoom Samba Layla ñoom Seeti Yaa ñu waa VAR aw ma seen fay surtout loolu waa VAR dama fay dem xoolal ñu may jox reer gratuit barki Serigne Saliou Mbacké état koñ fu ma génn du ma jënd lekk de gratuit lañ may jox parce que xale yi ñoo ma bëgg barki Serigne Bamba di sant Bas Ndiaye Ahmed Zo ñoom Fallou Faye mafia bi yëpp ñoo leen sant ñoom alala mafia bi toog fi yëpp ñoo leen sant bu baax a baax waaw maa ngi sant nag jigéen ñi bu baax a baax aw ma seen fay ku si mel ne Ndeye Kera ñoom Maguette Gueye ñoom Fassagna waaw ñoom Mari ñoom ñëpp aw ma seen fay Maguette Dem aw ma seen fay quoi di sant tamit Katim ku ñu defaral flocons yi diñ defaral bala bance bi ni nga gis ni moo ko defar te base bi xoolal da ngay xool rek habillé yow habillé woo kon nice waaw bu ko defee nag gain xoolal mooy loolu mafia bi yëpp maa leen sant quoi ñun ne ma gën a ñëw teg doole te déwén incha allah wala ren bi dañaa war a bëre gars yi dañu ñëw jël de gars yi dañu ñëw jël barki Serigne Bamba Mbacké soo ma xoolee ne da nga may ñeme nii mais bis buñ jëflantee bis buñ jëflantee nga xam ne dof baa ngi nii barki Serigne Bamba Mbacké gisal nag yaram bi nii mu xaw a tuuti nii mais ay buñ ñëw runkum oh bu garaaw ñu delloo si xaar sëñ bi tur bi nan la Ismaïla bu ndoxu dex loo xam si ndoxu dex waaw ndoxu dex xanaa sérieux rek waaw sérieux bu baax laa xam ci moom muy sama rakk di sama doomu ndey di sama lépp waaw boo xoolee ñun ñoo ko yor amaana boo gisee li toog si ginnaaw ñëpp ay xale lañ fii li fi teew yëpp ay xale lañ man maa nekk seen kanam kon mag kon kii li ma xam ci moom mooy sérieux parce que man nit soo sérieux wul du ma dund ak yow damay bëgg sérieux nga jiital ko ci lépp avant tout d'abord te moom sérieux moo tax ñu bokk maa ngi magam la moom depuis démb ba ñu dugg tey maa ngi moom ñu ànd ci loolu. nan lay dundee ak waa gox bi. waa gox bi xanaa happiness xam nga dund sérieux ka foore ak xale yi parce que bu teewee xale yi teew ni dañ koo bëgg waaw nit suñ la bëggul rek duñ la jege. est-ce que mi ngi entourement di teel a tëdd. bu baax kii maa ko yor. ak mafia bii nga gis ñu taxaw ci ginnaaw. mais su entraîné wul dafa bëre lundi mardi mercredi ñu ne ko demal entraîné parce que loolu moo ko war. kii yoruñu ko pour nii dafa war a dugg ci làmb génn comme yeneen gars yi de doon koo yor pour avancement roi des arènes moo tax ñu téye ko te luñ nar ci moom yàlla xam na ne xaajuñu ba koy def. kon daal ren mun lañ leen xaar arène nationale. waaw yow ñun tey bu ñu joxoon avance ñu bëre barki Serigne Touba Mbacké tey ku ma indiloon avance tey kii ma yóbbu ko arène day bëre waxuma la ay ren wala ay déwén de tey ku ma joxoon avance boobu licence baa ngi ne ma yóbbu ko arène suba ñu bëre. sànq dama kaa dégg muy laaj adversaire boo xam ne adversaire bi dafa diis ci kawam si ma yaakaar. kii xale la barki Serigne Bamba oto bii boo ko tegoon mu yóbbu ko. waaw mbokk internet tey yaakaar naa ñoo gisandoo tey déplacé woon na ñëw diwaanu Malika ñëw seet si benn xale boo xam ne révélation la si làmb bu jugee Malika jóg ñu mobiliser bu am solo tey ñu seet si ko nag mu jugee ci combat bu am solo suñu borom may ko ndam tey ñu seet si ko amoon nag moom waxtaan gis ngeen li nga xam ne moom lañ dofi la te ñu naan nag waa Malika tey kii seen doom la ñëw leen jàppale ko teg ko loxo comme ni ko yeneen gox yi di defee ndax champion la ndaanaan te gis nañ li nga xam tamit moom lay indi te yéen nag yéen mbokk internet yi nga xam yéen topp seen bi Xelmu Sell TV naan leen nag bu leen partage ak abonné ci service commercial ku ñu bëgg a contacter numéro yi di daw suuf boo ñu si woowee rek moo leen programme boo leen mun di am nañ la jël defal lu mucc ayib ñu leen di jaajëf bu baax